waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Monsieur le maire Bilal s'est déplacé ba tey nag monsieur le maire nee na 10 heures ba tey ba 14 heures ñu ngi koy xaar tegaguñ ko bët mi ngi koy wër fu ne ci ruq-ruqaan Tamba yi ba tey mënuñu ko teg bët honorable Madi c'est désolant nit ko joxoon rendez-vous le 30 mu lay xaar mënoo koo gis doy na waar ñun nag ñu ngi bëgg a sonn Bart ñu ngi lay xaar monsieur le maire monsieur l'honorable député Madi on vous donne la parole. asalaamaaleykum Tambacounda asalaamaaleykum Tambacounda gars yi yaakaar naa ni wax ji leer na ñun luñ ci yokk du bëri di wax ni que ñun dañoo yónni te dañoo yàkkamti président Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa ay message am dafa leer ñun amatuñu ñu ñuy xeexal fii Sénégal ñoo ko moom tey Pastef rek moo fi nekk amatul kenn donc lu ñuy wax mooy dañuy focus sur objectif bi parce que ñu fi jaatee wax nañu wax ji lu ñuy def mooy ñun dañuy continuer suñu campagne dañuy dem uti suñu majorité écrasante di wax ni que président Bassirou Diomaye Faye premier Ousmane Sonko chance la pour Sénégal chance nag benn yoon nga koy am doo ko amaat 2 fois soo ko amee da nga koy exploiter dañuy dem uti ci assemblée parce que on a des projets en vue dañoo am lu bëri ñu xaar ñi nga xam ne pour Sénégal la donc ñun tey mooy suñu objectif di wax population Tambacounda projet bi bu ñu fàtte que y a eu beaucoup de martyrs ay nit dañ ci dee ñun xeex moo ñu fi àggal tey jii amatu ku ñuy xeexal dañoo gis sax ku ñuy xeexal yaakaar naa naaj bi yàgg nañ fi taxaw waaye gis ñu kenn buñ fi toogaatee dañuy perte temps rek di wax ni que topp leen caravane bi ñi dem gis population bi nee leen bu baax baa ngi nii na ko gars yi doole si urne yi le 17 bu ko defee ñi jël dëkk bi yëpp ñi jël Sénégal Bassirou Diomaye Faye joxal projet am merci à tout le monde ñu focus si projet bi. Voilà donc on continue notre belle caravane en allant à la rue Aïnina Fall. Voilà monsieur le maire. li may wax rek mooy yéen ñëpp xam ngeen ni ngeen may ñu mani yéen ñëpp xam ngeen ni Tamba dafa tàng te 10 heures ba léegi ñoo ngi koy wër mbedd yëpp dugg naa fa ku ne lakk naa ndax gisoo caravane Barthélémy Dias fu mu jaar wallaahi azim gisuñu ko 3 heures moins maa ngi dem pause ba 17 heures ma génn wëraat ko ba 18 heures ba 19 heures ba 23 heures moo xam ndax moom góor wala fa sage-femme la xam naa sage-femme la asalaamaaleykum wa rahmatulah. oui maa ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu di la ziar. d'abord gis ngeen mobilisation bu am solo bu waa Gëm sa bopp def ñëw fii Tambacounda lan moo nekkoon tey mobilisation bu am solo bi nga xamante ne tout d'abord ñu ngi remercier waa Tambacounda di remercier militants ak responsable Gëm sa bopp yëpp parce que ils se sont mobilisés ils se sont engagés contre cette arrestation qui est arbitraire qui est illégale. Le président Bougane comme nu ma ko waxee victime la du début jusqu'à la fin dañu ko jàpp soxatal ko brutaliser ko xotti ay yéreem garde à vue ko placé ko sous mandat de dépôt à quelques encablures des élections législatives te dispositif code électoral dafa xam ne képp koo xam ne candidat nga à la députation kenn waru laa jàpp rawatina ñu koy xoxatal defu fi lu fi Ousmane Sonko deful defu fi lu fi Bassirou Diomaye Faye deful moom mi traité woon magistrat yi de charognard gis nañ Ousmane Sonko bu bouleversé cortège de la gendarmerie à Touba Ousmane Sonko lancé na fi caravane de la liberté à Tamba daaneel ay barrières ay gendarme ñu jàpp ko yóbbu ko këram tey président Bougane ñu jàpp ko xotti ay yéreem
brutaliser ko bëgg ko toroxal ci kanamu askan bi ba pare ne dañ koy tëj te duñ ko nangu on ne l'acceptera pas ça ne passera pas moo tax tey ñuy woo la justice qu'il prenne toutes ses responsabilités parce que président Bougane sénégalais la biir Sénégal la dëkk te def na fi li nga xamante ne ñoom seen biir defuñu ko kon aujourd'hui ce qu'on demande c'est sa libération sans condition parce que tey dëgg rek moo ko mën a doxal dëgg moo ko mën a jëmale ca kanam te ñii fi toog tey di xoqatal nit ñi buñ leen seetaanoon ak ñu mel ni Bougane seetaan leen kon tey duñ toog fii combien de fois la Ousmane Sonko toog jaaxle di woo président Bougane pour mu soutenir ko combien de fois la Bassirou Diomaye Faye toog yaakaar président Bougane pour mu ñëw soutenir leen ba si son déplacement kon nag tey li ñuy wax mooy tey on ne l'acceptera pas on n'acceptera pas cette forfaiture président Bougane du ñu nangu mukk mu nekk un agneau de sacrifice on ne l'acceptera pas ñuy woo bépp sénégalais boo xam ne tu es épris de justice de ne pas baisser les bras puisqu'en vérité on va y aller jusqu'au fond on va pas baisser les bras et que on exige sa libération tey parce que gis nga dañoo barricade fii teg fi ay dispositifs gendarmerie teg leen fi ñu ngi nii ak la police te tey barricade bi ñu def yëpp ak quadrillé ak li ñu quadrillé tribunal tey loolu si kan lañ ko waroon def ki ñu ko waroon def mooy Abbas Fall mi taxaw ne jël leen ay jaasi ak ay paaka dem songi ay nit on l'a pas attaqué tey am na dëkk boo ko doon def sa tànk du laal suuf Abbas Fall moo fi taxaw menacé fi on a vu le siège de Taxawu Dakar brûlé et on connaît les coupables on devait aujourd'hui les appeler. Le député Abbas Fall a été convoqué avant-hier à la gendarmerie. Il n'a pas déféré à la convocation. Qu'attend la justice pour aller le prendre? Et aujourd'hui, on veut prendre le président Bougane tout en nous mettant les poudres aux yeux, en nous procédant à outrage à un agent. Bougane n'a outragé personne. Il n'a pas fait l'offre d'obtempérer. On ne l'acceptera pas. Bougane li mu wax lay wax moom lay waxaat li mu wax moom la vidéo yi wax moom la sénégalais yëpp gis président bu outrage agent wala nga wax ko dara mooy nga saaga ko wala nga bumax ko wala nga dóor ko président Bougane mooy coupable mooy tey victime bi moom lañ xotti yéreem moom lañ dugal ci biir oto moom lañ jàpp garde à vue ko dem na ba nga xamante ne lekk bu muy lekk sax wóolootu ko parce que dañ koy teg ci ay procédures yu sori deful grève de faim mais am na droit ne li ngeen may jox wóoluwuma ko te du ma ko lekk. parce que c'est une personne éprise de justice bëggul képp koo xamante ne direct gor mu ngi daw sa kaw tey lu ñu teg président Bougane xam nga ne du yoon que ce soit Maître Sidiki Kaba muy Kassé muy Pape Djibril Fall muy Thierno Bocoum ak toutes les personnes de la coalition Takku Sénégal en particulier aussi le maire Barthélémy Diaz qui a posé un pas qui a fait des actes pour soutenir le président Bougane de manière très courageuse et on s'en félicite et nous appelons tous à faire un bloc à se mettre derrière le président Bougane pour exiger sa libération. Merci. dañoo am gëm-gëm ci président Bougane parce que mësuñu gersu gis ko mu daw. doo ànd ak nit sax boo gersoo gis ko. lu mu wax lay def. tey ba mu taxawee ci tribunal bi lañ ko laaj la waxaat. te loolu mooy wane ne dëggu na li muy wax ci la nekk tooñul kenn. outragé wul defu fi leneen gis nañ fi premier ministre bu taxaw barki Dembo Ndiaye nde opposition bi ay tapet lañ gis nañ fi premier ministre bu taxaw naan man jàpp nañ ma dëkk bi tàkk est-ce que kooku responsable la président Bougane amoon na moyen tey taal dëkk bi wala def lu ko neex mais defu ko il a subi sa peine dignement tey waxul xale yi ne leen génn leen ci biti waxul ku dee sa ndey juraat aujourd'hui on pouvait le faire rien ne nous empêchait de le faire puisqu'en vérité on peut s'inscrire sur la légalité et que tey bëgguñu mel ni ñi nga xamante ne tey ñoo sacrifié woon xale yi ba pare toog grand théâtre naan dama doon kaf on met en garde tous les responsables de Pastef qu'ils se le tiennent képp ku ñëw fekk ñu fii ñuy soutenir suñu leader nga ne ñu ngay ñëw fii fekk ñu fi di ñu xoqatal loo si góobee gar ko on dit aux forces de l'ordre aux forces de défense de prendre toutes les responsabilités parce que suñu leen bàyyee ñu ñëw fii le pire sera ici à Tambacounda kon dina am yeneen procès bu neexee yàlla képp ku fi ñëw taxaw. man a jógee Géejawaay fanaan ci àll bi ngir président Bougane te daf ñu koo jaral yaakaaroon nañ bu ñëwee ba fii dinañ ñu bàyyi sax ñu dugg mais bàyyiwuñ ñu dugg force de l'ordre yi fële la ñu arrêté woon di ñu puus ba fii loolu lu ñaaw la ñun foogoon nañu Ousmane Sonko bu fi toogee yi jeex na fi parce que ñun militant gëm sa bopp bu ñu xamee ñu ay xeex
xamuñu ay taal pono pourtant kenn dàquñu ko ñun Géejawaay lañ jóge kenn dàquñu ko xam nañ nuñ koy defee xam nañ fi ñuy jaar te mën nañ ko mais nag président Bougane bëggul loolu président Bougane bëggul loolu à tout moment daan bu leen taal bu leen xeex loo leen am lu leen metti rek wax leen ko mais bu leen taal bu leen xeex mais nag ñii fi ñu jëm ak ñoom foofu lañ jëm parce que ñu ngi bundu xatal lu ñu puus ba ñu sës ci miir bi te gor nag boo ko poussé ba mu sës ci miir bi day na fépp te xam naa ni foofu lañ jëm nañ ñu bàyyi président Bougane nañ ko bàyyi place am du prison place am ca bureau mi la place am ca liggéey ba la place am feneen la koo xam ne dafa ñëwoon fii pour dimbali ay nit mais Diomaye bu fekkee dafa woote rupture nañ waxante dëgg boo dajeek fenn président Bougane mu indi ndimbal doo ñëw tàllal ko loxo ngeen saafonte nga ne ko jaayef jàmbaar mu ne la jaayef jàmbaar ngeen dox dem mais deful loolu lañ doon xaar ci moom affaire de gentleman politique affaire de gentleman la nekkul affaire de xoola ay xiiroo xaaxaw ñun doxewuñu noonu politique débat d'idée la ñun loolu lañ bëgg mais ñoom nag xam naa ne lii lañ xam xeex toroxal nit ñi te loolu duñ ko nangu jërëjëf